dafe naan kon problème bi mooy mode fast track ngeen daal di jëfee te faralu leen ko di ko jëfee daal lu leen tegal ci table bi ngir commission ngeen dàq géej te bu ñu xoolee mani la lan moo waral taxaw commission bi ay ree sax day jàpp nit ñi ndax bu tayee ngeen wax lii bu subaa ngeen wax lee 24 heures yéene kaay naan kon mani la mbir mi ci boppam moo tàmbalee tey xel moom président Macky Sall keroog ba nga xam ne opposition bi dem na wax ak moom ne ko Sall dañoo bëgg nga wax ci conseil constitutionnel ak na mu dàqee yenn ci candidat président Macky Sall ci boppam moo bindu bataaxal ne conseil constitutionnel lu mu jëfee man Sall mënuma ci dara tey jii nag ñu bëgg a tuumaal Amadou Ba laaj ba moom moo di Amadou Ba mi nga xam ne nee ñu dafa ger yenn ci ay juge bu doon am na boobu la dogal lan moo tax la mu dugaloon ngir ñu naj Bassirou Diomaye Faye waaye it ñu naj Cheikh Tidiane Dièye jàllul critique yéen kaay naan kon en tout cas ak lu mën a am fi mu ne moom élection yi saboté nañ ko ba nuppi nañ ko nangu ndax nag juge yi nga xam ne tuumaal nañ leen fii ak élection bi di ñëw mani la amuñuy pexe ngir setal seen bopp te juge yi nga xam ne tuumaal nañu leen it bés bu élection amee ba nuppi ñoom ñooy joxe résultat yi te ku mu neex taxaw ne juge yi duñu joxe ay résultat lu ca waay mën xam nga lan la bu ñaawee daal ñaaw na ba nuppi nañ ko wax le témoin yéen kaay naan kon en tout cas assemblée nationale daal dinay déclarer guerre conseil constitutionnel majorité bi nag daal di xaajaloo ñenn ñi naan nañu dàq élection présidentielle bi ñeneen ñi naan élection moom dem ca par force la moom Karim Meïssa Wade di tëb di sara xolle ak di ndaga te naan la ma bëggoon am naa ko mooy commission bi taxaw dàq élection moo ci des l'enquête quotidien naan kon fi mu ne assemblée nationale ci boppam moo jaxasoo assemblée boo xam ne na mu taxawee woon ca ndorteel ga mu jéewu ko ndax PDS ak Benno Bokk Yaakaar ñi fi amoon ay problème doon nañu ay xarit lënkonte mbagg taxaw ak pur ñàkk ragal wax fu nu féete ndax nag bëgg nañ ëllëg bu lépp leeree ñu rogo jeeru daal di lonk parti démocratique sénégalais seen mbagg Walf Quotidien naan kon fi mu ne ñu ngay souhaité théâtre ci assemblée nationale ci réew mi Tribune yéen kaay naan kon fii la réew mi tollu de fi mu ne nag Bougane Gueye Dany mbaadu nag mooy faiseur de roi ci réew mi moom jiital gëm sa bopp day bokkul ci élection présidentielle yi waaye fu ne waaye nga fay bàyyeekoo ngir dagat ak baatam waaye tam tey ci loxoom naan kon Gueye àndal ak ñun ñu daal di ñaabari daal di siq élection présidentielle bi Gueye kaay bootu si ñu daal di ànd ak yow ngir daal di am ndam yéen kaay bi naan man gannaaw Diomaye ak Pastef yi nga xam ni demoon nañ seeti ko ngir Bougane Gueye Dany ñëw ànd ak ñoom ci élection présidentielle bi Tribune yéen kaay naan man Aliou Mamadou Dia bu PUR moom it daal dinay dem seeti ni ki démb njiital gëm sa bopp Pape Djibril Fall daal dinay dem seeti ni ki démb njiital gëm sa bopp Anta Babacar Ngom ni ki démb daal dinay dem seeti njiital gëm sa bopp ñoom ñëpp nag benn mbébét lan ca am moom moo di daal dina Bougane Gueye Dany ñëwal jàppale ñu ci élection présidentielle bii ngir ñu ànd am ndam moom Bougane naan leen tempo rek samedi gii la fas yéene wax fa ma féetee fas yéene wax nag kan laay àndal ci élection présidentielle bi Vox Populi naan man yi la élection daal xel daf caa teey ñeenti fan moom moo des ñu ubbi campagne bi laaj ba dëgg-dëgg du koy àndal ak koo dul àndal laaj ba mooy ndax élection présidentielle dina am élection yoo xam ne lépp jaxasoo moom Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne candidat la sax nee nañ ko yow doo génn kaso dem campagne yi Tribune yéene kaay naan man fi mu ne nag coow laa nga ci Omar Maham Diallo ndax nag moom ci boppam mooy dëkk président Macky Sall keroog ba nga xam ne gaa yi recalé dem nañu seeti président Macky Sall moom Sall daf ne leen woon na Bassirou def demande de liberté provisoire su koy def di am bàyyib nëgandiku Bassirou Diomaye Faye ma ne la loolee la daal di def sàkku bàyyib nëgandiku ndax mënta nekk kaso nag ay maasam nekk ci biti di campagne moom Bassirou du mën génn wax waaye doyen des juges Maham Diallo daf ne ko kaso ngay des faxas genn wet nag nar a am ci la élection présidentielle yéene kaay bi tontu boppam naan kon bu dee dina am taxas féete benn wet moo ca daal di am ndax nag ñii mënuñoo nekk ci biti am temps d'antenne ak dem ci askan wi di jaxasoog ñoom di campagne Bassirou Diomaye Faye mi candidat ni ñoom war a toog ci biir kaso bee amul sañ-sañu wax su dee lii mës na am ci Sénégal laaja ngoog l'observateur naan kon en tout cas candidat yi bari na ñaar fukk xaalis wa ca war a dem bari na ku nekk ma ne la ñaari milliards war nga koo soxla ngir am campagne bu baax le quotidien naan maan booba laataa ñuy door gile campagne moom Serigne Boub day Serigne daara yi ña ngi koy tàccu naan kon yaay suñu candidat ci l'élection présidentielle ñoom Serigne daara yooyee fekk Serigne Boub naan kon kaaj suñun nga bokk suñuy wër candidat boo xam ne mooy suñu bos yor profil bu baax bi yow a Serigne ndax Serigne daara bu jëfee ni nga jëfee ba yegg si fi nga yegg si jar naa jox réew mi Tribune yéene kaay naan kon ban réew ban élection ban processus lii de boo moytu dañ koy màbbal ni bâtiment bu yanq tàmbali waat nag tabax gi à zéro yéene kaayub des médias bi naan waaye lu mën a am bu leen fàtte scandale yi nga xam ne jaar na ci réew mi ñu daal di koy fàttelu kenn waxatu ci nag tey jii nag ña ngay taxawal ab commission d'enquête parlementaire waaye bu leen fàtte ni bari na ci yoo xam ne waroon nañ ko taxawal fast track fond force covid 19 yi nga xam ne lopp junni ci ay milliards daal di nañ ko ni France daal di lekk Cour des comptes ay rapport am 2018 rapportu 2019 ba 2020 ay ministre yoo xam ne tuumaal nañ leen ci réew mi France daal di xidéem ay directeurs généraux ñu tuumaal leen France daal di xidéem ay
village ñu tuumaal leen furaas daal di xiddeem scandale bu université Assane Seck bu Ziguinchor anamu furaas turbine naan menteuse baa ngi juróom benn xale yi taaliba yoo xam ne ñi ngi am diggante juróom ñett jàpp fukki at ak benn seen sëriñ daara laaj leen versement lu toll ci fanweer ak juróom xale yi amuñu ko daf leen a dóor torturer leen dóor ba xale yi boo gisee seen dagg-dagg yi sa yaram daal di daw ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm